Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 1er janvier 2024 mu mel ne Ziguinchor mer nañu ba fut lool ci jëf ñi nga xamante ne rek def nañ leen ko ndax bu ñu xoolee rek feet yi nga xamante ne daal dinañ koy génn ba ñuy wër rek di décorer seen ay mbedd rek ngir mën a ko feetoo dañu leen ko tere ka leen ko tere nag mooy agent bi ñuy woowe Moustapha Guèye loolee naqari waa Ziguinchor bu baax a baax ci seen mbedd yooyu rek ñu leen tere ñu daal di koy décorer kon mel na ne rek Ziguinchor doon na ci dëkk boo xamante ne rek gën nañoo sonn ci Sénégal ndax xel bu ñu xoolee bateau bii di Aline Sitoé Diatta dañu ko rek tere woon mu daw ci géej gi ndax rek di yóbbu ak di dem ak ñëw loolee metti woon leen loolu waaye manifestation yi nga xamante ne rek ma nga fay am bañ ci ñàkk seen bakkan loolee bari na ca Ziguinchor waaye it fi ñu wax ak yéen seen maire boobu di Ousmane Sonko ma nga ca prison bu Cap Manuel ñu daal di téye mu doon loo xamante ne daal di metti na waa Ziguinchor loolu waaye bu ñu xoolee rek ñu ngay dànkaafu rek di wax ne fête de décembre bi nga xamante ne rek seen mbedd yooyu ñu commencé woon di décorer dañ leen koo tere te kenn def ko ki dul ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Guèye loole daal ña ngi ca maire ba futu di naqlu rek taxawaay bi nga xamante ne rek daal dinañ koy taxaw waa Ziguinchor